asalaamaaleykum sama xarit yi sama am di jàmm yi yéen ñi nga xam ne yéen a safoo di seetaan seen bii di mbeugél Sénégal ñoo ngi leen di dalalaat ci sunu nouvelle vidéo di leen wax tamit kontaan nañ bég nañ lool ñoo ngi gis li nga xam ne mooy abonné yi waaye gën leen a yokk seen loxo bu ko defee seen bi gën a am doole macha allah ñun moom defar ak jubal moo ñu tax a jóg. tey nag ci sunu nouvelle vidéo dañ ciy waxtaanee façon mbëggeel yi vidéo bee weesu doon nañ waxtaan lan mooy mbëggeel ak li ci aju. ba li ma loon la yenn ci façon yi léegi tey nag façon yi ci lañ bëgg a xóot ci lañ bëgg a xuus façon bu ñu la tuddal nag dañ lay wax niñ koy woowee ci filo incha allah dana doon ay kàddu yoo xam ne kàddu yu am njëriñ la kàddu yoo xam ne day tax nga gën a xam li nga xam ne mooy mbëggeel aywa dañuy taaxeer lu tuuti ñu daal di ñëw mais am na lu ma fàtte bul fàtte abonné yow mi nga xam ne yaay doon di gis sunu chaîne bul fàtte abonné waaye bul fàtte bés yëglekaay bi maanaam cloche bi jaajëf ñu ngi ñëwaat. waxoon nañ la mbëggeel dafa doon sentiment boo xam ne xel ak xol ñoo ko séq maanaam xel a koy xalaat xol di ko yéeg te dafay dugg ci cadre lan dafay dugg ci cadre jëf maanaam doomu aadama ni muy jëfee mën na ko contrôler mën naa tax doomu aadama di mel nenn li aussi tamit dafa doon loo xam ne dafa yaatu lool moo tax ñu tënk ko ci ay façon yi nag gars yi wax nañ 8 la waaye ñun tey tànn nañ ci li nga xam ne mooy 5 ngir baaxee leen ko. façon bi ci njëkk mooy mbëggeel bi nga xam ne saa bu ñëwee ci doomu aadama wala saa bu duggee ci doomu aadama dutul bëggati boppam waaye këm jëmale mbëggeel ga moom rekk lay gis moom rekk lay xool day tax maanaam ni mu waroon a toppatawee boppam sax du ko tal kan lay tal mooy ki nga xam ne moom la bëgg. am na ñu ne mooy mbëggeel ki nga xam ne moo dox ci diggante buur bi ak ki nga xam ne mooy ab jaamam ndax léeg-léegi da ngay gis koo xam ne jaamukatu yàlla lay doon maanaam du tal boppam du tal daray àdduna léppam yàlla lay doon nit ñi sax dañuy dem ba koy jàppee ab dof fekk ni woo du dof waaye mbëggeelam moo sori mbëggeelam ci yàlla buur bi moo sori moo tax ay waxtoom da koy passé ci jaamu yàlla ay bisam da koy passé ci jaamu yàlla lépp lu muy def daanaka yàlla la ciy xool lépp lu muy def day fees dell ak yàlla nga xam ne chaque instant mu ngi jaamu yàlla bu ko jaamu ci ay jëf mu ngi koy jaamu ci làmmiñam da ngay xool ñi nga xam ne ñooy saxaaba yi radiyallahu anhum niñ bëggee woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yéeme woon daf leen a jaraloon ñu bàyyi seen njaboot ginnaaw bàyyi seen alal bàyyi lépp loo xam ne dafa taxook àdduna topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu doonoon bëggeel goo xam ne bëggeel gu yéeme la woon daf leen a jaraloon sax ñu tayle woon seen bakkan jox ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kooku mbëggeel kenn mënu ko imaginer ban façon mbëggeel la mbëggeel gi nag li muy tollool ci filo mooy li ñuy woowee agape beneen bi mooy mbëggeel gi dox ci diggante waajur ak doom mu doon mbëggeel goo xam ne mbëggeel gu am solo la mbëggeel goo xam ne mbëggeel gu yéeme la mooy tax waajur mën a contrôler li nga xam ne mooy doomam di ko bàyyee xel saa su ne di sonn ngir jagal li nga xam ne mooy dundam lépp loo xam ne dafa dal ay doomam muy ay jafe-jafe moom day sonn saa su ne ngir mu dañ bu fekkee njaboot gi mbëggeel gi ñu bëgg seeni waajur mooy tax maanaam duñ def seeni waajur dara lu leen métti mooy tax saa su ne ñuy dox ci li leen neex mooy tax ñuy jox leen cër jox leen li nga xam ne mooy seen àq daf leen di jaral ñoom tamit ñuy sonn saa su ne ngir am seen mbégte ngir am seen ngërëm kon mbëggeel googu dafa doon mbëggeel gu am solo moom mooy mbëggeel gi nga xam ne philosophie moom la ñuy woowee storage beneen façon mbëggeel gi mooy mbëggeel gi nga xam ne moo dox ci diggante góor ak jigéen mu doon mbëggeel goo xam ne mooy tax famille mën a fondé maanaam famille mën a am mu doon mbëggeel goo xam ne mooy tax góor ak jigéen mën a doon benn kon mbëggeel gu am solo la te dafa doon loo xam ne dafa am doole lool gars yi ne nañ bokk na ci mbëggeel yi gën a am doole ndax dafay dugg ci cadre contrôlé nañ ba naan bu duggee ci góor te mu doon loo xam ne dafa dëgg lool maanaam góor googu dafay def yëfi ñàkk fayda maanaam ci kanamu nit ñi yëfi ñàkk fayda lay doon waaye du doon ci ki nga xam ne moo koy yéeg yëfi ñàkk fayda bu fekkee ci jigéen mën na koo dofloo mën naa tax maanaam muy def loo xam ne maanaam yow mi koy xool yow mi koy imaginer da nga naan kii dafa dof mais fekk ne woo doful mbëggeel gi muy yéeg moo ko waral
mbëggeel googu nag li muy tollal ci philo mooy li philosophie di woowee eros bu fekkee ci anglais dañ koy woowee léeg-léegi romantic love. bokk na ci façon mbëggeel yi mooy mbëggeel gi nga xam ne mooy dox ci diggante yow ak say am di jàmm wala yow ak say xarit wala yow ak say mbokk. mooy mbëggeel gi nga xam ne mooy tax nga mën a yéeg yërmande mooy tax nga mën a yéeg cofeel mooy tax nga mën a dund ak nit ñi. muy mbëggeel goo xam ne mooy tax doomu aadama yi di dimbalante seen bopp di demalante seen bopp di jokkalante ci seen biir. mbëggeel la goo xam ne mbëggeel gu am solo la mën naa am bu manqué woon fii ci àdduna rek su boobaa bañante bu rëy mën naa am ci suñu biir. mbëggeel googu nag li muy gën a tollool mooy li philosophe di woowee philia. façon bi ci mujj mooy bëgg sa bopp. bëgg sa bopp bokkut ak bëgg àdduna. bëgg àdduna mooy ki nga xam ne àdduna da koo jaral mu jaay ngoram. àdduna da koo jaral mu sacrifier li nga xam ne mooy doomu aadama ngir mën a am àdduna. àdduna da koo jaral mu bu amul alal mu dem di ko sàcc. loolu mooy bëgg àdduna waaye bu fekkee bëgg sa bopp mooy defar sa bopp fonk sa bopp. doon responsable xam ne yow mi am na lu jomm am na loo xam ne waroo ko def am na loo xam ne war nga koo def daanaka mooy xam sa ay warteef. mbëggeel gi nag lim gën a tollal ci philo moom la ñuy woowee follow-tiya nag anglais da koy wax self love maanaam bëgg sa bopp. kon mbokk yi li lañ leen indiloon ci vidéo bi tey di leen wax ngeen continuer di abonné bu fekkee yow da ngay dog di gis suñu vidéo abonnel nga bës li nga xam ne mooy yëglekaay bi maanaam cloche bi ba bépp vidéo boo xam ne dañ koo dugal nga gis ko ci saasa. ñu ngi tubaat bu baax a baax bu fekkee kàddu yi daa am lu ci dëng ñun ay doomu aadama rekk lañ. waaleykum salaam beneen yoon.